dama sonn duma gis ba may am daan liggéey di jaay samay mbokk yëpp dañ daan ñëw ci man tey sama bokkan ndey ak baay ñu ngi Kaolack dinañ toog at duñ ñëw seeti lu ma nekk. salaamaaleykum gàlle na jàmm te dama ñëw pour raconter leen benn histoire bu benn soxna boo xamante ne ba ay bëtam dafa muuru teg si famille dañ koo abandonné. Nous allons l'appeler Fatou et Fatou vit à Kaolack où elle vendait des repas pour subvenir aux besoins de ses 3 enfants benn góor ak ñaari jigéen mais ak bés lépp changé bu nekk si ay tolof yu méttee métti ba tax na mu ñàkk lépp Fatou nag àdduna da koo teg ay tolof yu méttee métti ba tax na ñaari doomam bi jigéen dañoo décider abandonné ko te nangu ko ñu waxtaan ak moom taawam bu jigéen dafa amoon ay fréquentation yu bon. Fatou a été profondément blessée par leur attitude et elle s'est sentie trahie, pas seulement avec ses filles, mais avec ses frères et sœurs. te man du ma gis bitig ba mënuma faa dem ak sama bopp sama bëdi dafa muuru gisatuma dara sama taaw ba muy am 7 ans wala ma papam bàyyi dem yoonam ma fexe ba dugal ko jim mamar muy jàng ba année bi mu waree am BFEM mu dem benn apprenti gis ëmbal ko bi mu ko ëmbalee mu daal di jël doom ji daal di koy delloo bu ma doon gis du yóbbu sama sët loolu métti ma loolu ma di ko xalaat di jël xale bi yóbbu ko Elfurina bu Mbuur ma koy dégg te mun ma ci dara sama bët baaxut ki topp ci moom mooy ki ma yërëmoon su ma lekkaan moom la su ma naanaan moom la fóotaan moom la lépp moo ma ko daan defal mu jël ko de tourné ko ba ànd ak moom dem yoonam ma toog fi man kese ci biir nekk damay dëkk ci kër sax du ma am lu ma fayee lu yaas su ma borom comprendre daf may génne mu dafa ma dëkk 2 weer 3 weer ñu génne ma dem fa ñu làmbaatuwaat nit ñi di ma dimbali ba ma amaat sagaru néeg dëkkaat fa damay tëdd sama biir néeg bi sax du ma lekk fi ma tëdd nii aw ma lu ma fayoo lu ma jëndee paracetamol sax aw ma ko képp ku am ndimbal tey defal yàlla mu dimbali ma te yàlla tax ndax man bitig ba sax mënu ma faa yóbbu sama bopp du ma gis. ma bëggoon ñu taxaw tuuti pour nga indi ay leeral ci jafe-jafe ndax yaa ngi wax ne sa mbokk yi ñi nga bokkal dañ la daw gisoo leen yow Kaolack fii nga dëkk ñi nga bokkal ñoom anañu xanaa dañ leen a déggatul wala da ngaa xamatul fu ñu dëkk ak yooyu. bokkal ba may mën di am fu ma nekkaan dañ ma fay fekk ba ma daan liggéey di jaay sànni sama bët yi dara nekku ci woon fu ma nekkaan dañ ma fay fekk. lu mu daal sa bët yi mën nañu wax ne daf la dab. daf maa dab 2 at dong la tollool danañ toog at du ma ci gis kenn du ma ñëw ne ma salaamaaleykum noo fanaanee. sa kër famille moom fa la ñu nekk fii si Kaolack xanaa ñoom xamuñ ne yow sa bët yi dafa muuru. sama yaay dafa gaañu sama papa dafa gaañu ñoom kenn ku ci nekk sa appartement nga dëkk ci waaye maanaam ñoom ñëpp amul kenn koo xamante ne fexe na sax pour tabaski kër wala koyte sax mu ñëw na ma kaay toog fi sama wet ba bés bi passé man daal bu ma yeboone fi mu ne aw ma kenn jàmbur yi sax lañ may xool léeg la ñu sax ma te yàlla tax fekku ñi ma bokkal daal ba ma melee nii ba tey xamatuñ sax ci lan laa nekk man nag ma daal di dem ak sama ngor ne man tamit bu may dee dootuñ ma xamal ma toog jàpp ci yàlla sama doom ju taaw bi moo yóbbu sama doom bu ndaw bi ñaar ñoo bokk ndey ak baay mu jël ko yóbbu ko ku ndaw ki yërëmoon na ma daf ma daan dimbali taxawaalu rek lay def benn xale bu indis lay àndal koo xamante ne dafa ba ndayam ba baayam fu na lay dem fexe na ba xëj ki nga xamante ne moom ma doon dimbali ànd ak moom dem yoonam ma des man doo ci nekk aw ma kenn ku ma dimbali. xale yi moom ana seen papa ana. xale yi seen papa gisuma ko bañ amee 7 ans seen papa lim daan def moo taxoon ma ne na ma bàyyi ndax da daan jël mandi di mandi bu mandee kër gu ma dëkk mu fay tuubale fi mu nekk kenn rek laay gis muy sama doom bu góor bu ndaw bi. moom rek mooy xëy di ñëw di dimbali. moom ci papaam ndax kee ba ma tàqalikoo ak moom dafa am keneen ku ma taqaatoon ma am ak moom sëñ Fallou ñoom ñaar da doon topp ndax seen mbon gii di leen di duux di leen di jéem a jubbanti suñu waa kër yi ñëw di xuloog moom fexe ba jële ma foofu moom daal ki nga xamante ne nii mooy doom joo xamante ni moo may nemmeeku waaye kee ku mag ki yóbbu na ku ndaw ki dañuy dem ay Mbuur dañuy dem ay Dakar fu nekk la ñuy dem. taw bi ngay wax ni moom ñaata at la am boo koy xayma. am na 21 ans. li la fekk fii yow rek yaa fi dëkk fi mu ne nii yow rek. man kese ak yàlla. man li ma jaaxal mooy yow comme sa bët yi gisul kon yenn besoin yi yenn soxla yi boo ko bëggee kat moo la koy defal. du ma ko am sëñ Fallou mooy ñëw fii suba teel bi dimbali ma. bu ko see ba jëndal ma ndékki. bu demee dimbal rek lay ñaan de. fan nga dëkk fii si Kaolack quartier ban. maa ngi dëkk Boustane 2. Boustane 2.